yeugal ma loli rek ba ci jent yalla tay bu neug ni may wër yeugal no dox ci sbar gañu non mbedd mu nekk wër na ko dekk bu ne dem na fa man jaxli gima jaxle mun dama xam tay fu tollu li rek fan la wara lijeentiko fan la li wara lijeentiko xar mom do ko gis fen do ko deg fen ren dana am ñudul tebeski ren dana am ñu jek mom lolu mom luma leer la parce que fi rew mi toll ak fi jamono ju toll ma wër bay bëgg dé mënu ma fexé ba gis kenn jaxlé de mën ta passé li xam nga numay defa tok fi buma fi tisbar féké ma julli fi tisbar ñew déllu wat kër ga way man li ma gis xawmuko ayé da melni li ma doon bëgg wër yalla ngoy bëgg sotal nak sama gaay yaangi ni mom dégg na li ba gi mata mata ngi ni ba jam re ba adé fa tay malé ton ba jam ya gëna nak lool ya gëna ba ya gëna nak ba ni lu tout temps ko defal ni xala ko ki ma ak mom def na ni ko ne xamna lool mo fi sopp lu ko ma bu te nga bay loolu ba sa bu ngeen sa ba so ni melan ci sma rok ba yeen ci jam ni ma leen namé jaadu wa yow lo def ci ngelaw li ci biti bi fek ngeen fi jax ak jaxle yow mi 6h du matin la jogon ba neugani kon da tel nga jog dekk bu nek dem na fa dem na tudd biti sar dem na ngeun sar dem na top bi djob fu nek dem na xam nga dumay wëra mbé xar ma la wax li tayit sunu ndajam handicapé mi nga xamé ni man may responsable ba association yi dama wara am xar ndaysan yow kenn ku nek wa wi ma doguma la yalla bu la dé dog légui xam nga xamalé ñan ñoy yor xari wala sék señ djé ma la yé yé ak sin nañ ñoy yor xari yow tour won la tour won bañu joggé guerre mo del si yalla da ngeen nana wi ma tuba bi dunit wi ma na la xamal len waw li nga doon weur waw ba tax ngay dem ay dekk yi film yeb ngani ma yexi na ñun ñoy dara vip tay lo bëgg ci xar am nañ tay xana xamo len ñun borom barke yi ño warona dimbali handicapé yi ño am xar defatuñ ko nak ñun xam nga nuñu def weer wu nekk ñaat témèr yañi weer wa membre yi juro témèri membre la nak juroom fukk ndessan giri yer wu nek ñu def ñaat témèr gi limay joggé na fi gis nga seen ñaat témèr yoyu ci lañ lay fas yene jëndalum xar ndaysan kenn ku ci nek la nga am mu neew muy fukki ju nek ben muy fukki ju nek ñaar ñu xol la nga tollol nga jënd ko xal ba gi may gi limay men mu lugo bu may wax mo wax ci mom waaw day melne rek day melne rek waaw waaw giri lim nan def da ko nan def guddi la ko nan def guddi ma yow mba do ma may xar ndaysan wa nak man dama xamul man lutax ñun suñu autorité yi nga xamni ñoo tekki dara ci suñu dëkk bi mu ñu leena jël jappalé leen yeen xana xamul li yeen ku leen jappalé bopam la jappalé ñom de ku leen yaakar do reen ñan suñu autorité ñeen ngoy def han mo koko lu ngoy def koko légui nak comme ñu autorité yi ci dëkk bi ñom defu ñu liñu wara def ñun en tant que señ Bolla Cheikh ak señ Dieng ñu daan def ki liñu wara def ci ñun chan xat jappal na xar mo daan jënd fukki jooni bu ñu ma jaay lako 35 non nan taxu taxu ñu dem taxu ñu dem ni chan ñu dem wala mo man ko dama li nga nan dama la jitul dem rek nga nan ko ay mbeutay ne baay ko tour yi ngay wax gis mom bata gay do jël ginaaram yi xamna ani fi de dara la vip fi du jaay ginar mané eh nar yo xam mo ganari badaga ye ganari shangone li ganaru badaga ye ganaru badaga shangone borom ye wali atayala wala nger atayala ah oh yow nar nga bari problème quoi yow chaque jour ma la xel atay nga na ma atay bi ma xam bi atay bi de man ma ngay gis sama wa keur li bi atay atay la la jox xoli mi def ila ka salam ay sunu ya ta yo yo nar yow eh ha man pour bu ma xalel ta ta ay sunu yo jax ata ba mu sukkar ha yo nar da nga fu yeen da nga jël nar dafa ko fo wu kay yo nar ko fu nga la la bi mu drok tay nar bi mu jox ata ba mu sukkar yo xara sa man lima bëggono def na ko def yow lu bëgg def bo la ñëw nan ay vip daral vip ak daral nangam te du len deureum lu bëgg yow ka sa da sax mëno len ko fay ma wax ñaar ñuy tok fi mom xomal lu ñuy kay eh dafa nek bu dem fo dem damay dem mané ba dem é taxawal mo xala sa bop bala nga dem lamay wax sama bop mané daral vip daral way du voyer drop vip dara bo mané nga tok bo munu nga dem damay dem dok way sama liggey la yor bo len bëgg dé atay di ngeen may jamm yow bu bay jamm é ridor bu dem bay jamm nar mo tuma bu yaq bay jamm wolé bay tegal ba yi bay ki mo dem ñaaway ba yow mané bëgg na atay sax jour ngay wax mu wo man damay don fo rek yow nga nax ko mu dem mané bo bëggé atay nga wutul ci bop du wut fi fukki dem ci ko fukki dem man sen place bi man do la yeb yeen ñep mo ma deful fi waaw da ngay dem dooralé bu bëdik da la ray dé
yow ya ko def mané bo bëggé atay nga tayal sa bop tayal nga tok ki baxone fi te dara dina ko indi dina ko wax mu ñëwaat fi door fi du gaat dina ko door fi du gaat lu leer la lo yow xam nga man naar bu amul atay du ndaw du wax nga defal ko sa bop defal ko sa bop man sama aduna yépp atay ak pon la mané ba tayal pon do def nga ni anar ya wef aduna so da ne ndef assalamu alaykum assalamu alaykum ne ndef waaw xar yaangi ni gett gaangi ni daral vip ngi ni tan sa bu la ni 200 waji vip gi ngeen ma waxone de gis nako ndeysane legui nak pour l'instant manam ñetti xar xar bu nek juroom ñaari jooni xamna ni koku 100 120 000 manam ci sama calcul bu ma nekhut legui dama bëggoon nga jox ma bi boole ci yenen ñaar en attendant bu ko defé ma dem bu ma demé waxtan ak nopil li ngay wax bari na bismillah jam yow ma wax naan ay jox mu bi xarmi yow bu ma la ko doon jaay 35 000 yow nga ko jënd sa waay loo ma wax léegi da nga muy déglu nag ba ma pare xam nga lu ma lay yëgal ba ma lay wax xari 35 000 bii bokkut gis nga xarmi xarmi mën naa gàmm waxuma la tabaski waaye gàmm mën na ko waaw yàlla tere mais boo deewoon tey man bu amulu nag mën nañ la koo dëjë tey nga juru ngay lem lemme ko lem lemmi nii yow def nga ne xarmi dinaa la ko jaay 35 000 ma war amal xel nag non du question de da ngay war dede man ba ma lay wax ay xari 35 000 ay xari kii ak yooyu xari pul pul yi ndaw yi laa lay wax mboq si xari jënd may xar yi noppi leen ay mboq si laa jënd de déglu rek ngay nan ngeen a war rek déglu rek ngay xaaba xaaba sa weer bon yi moo tax ma teg déglu rek kii du la ko jox ci noonu kii xam nga ne xaru yaay fii nga ay de xaabar xaabar rek nga bakkan bu yi bu am darkas acam turki jam xamoon naan da ngeen war man ba ma leen créé ca mbedd ma wax leen sama yaakaar ni leen association way laa gooy waxatu ma laal waxatu ma laal ma wax te waay yaa kulli mani mbay mani mbay noo dilu rek noo dilu rek man wax ji gudd gàtt man duutu samay wax ak yéen mënatu la gudd may la xoot sa raxoy sa raxoy sa raxoy nga xam nga bu dee li ma yor munu leen ma cee jox xar ba naan ma mii 35 000 la ki munu koo jar jërëjëf man dama doon wut ndimbal ngeen ni ma da ngeen may dimbali dama soge woon wuy ma waaw wuy ma sëñ bay xawma sëñ mbob yow laa waxal sëñ mbob waaw di sëñ mbob laa mbob waaw waaw dégg nga baax li ma la lépp loo dal yaa ko teg sa bopp ajam gis nga dara lu vip boo koy dégg fii man soo se si la lan moo tax ñu naan ma dara lu vip ndax maa soos dara sama gannaaw kër laa ko def ak ma maar ak sama naar boobu bu ñaawul bii dégg nga ma ni ñooñi nga séqal séq nga ngi war kat ah aw nan yoonam de barké bay mo sandal aw nan aw nan yoonam dama ni yeen señ séq ba ngeen xamé da ngeen fi señ bay señ bobu mi té du ngeen ko joxe xar war lu ko wona def ñoma ko wax ci yoon def ngeen lu ñaaw wa soosé eh wa dama lay laaj rek man xulawu ma tay bo ma laajé dama lay pobar wa man dama da ngay pobar wa bu ma laajé ma pobar da ngay pobar waaw soosé waaw dama lu ma lay laaj rek wax ma yow daral gi xam nga yaay borom ñeen waaw te tuddé ko daral vip waaw dag fay ci xaram 35 waay mani bu ngeen amul xaram 35 bu leen ko am na xaram 35 waxe la degg na laaj lay waxe la degg amul waxe la bu leen ma indi fañ waxe la di ba baax na jëf ju bon ngeen yo di koy wax ci ngeen yo seen bu ngeen li ngeen ma def jaat na wa seen bu ngay jëlé ma ci mbedd ma indi ma ci xari di fen di degg le ndikati yo li ngeen ma wax dara la li wut ngeen na ko jooni dépassé mu ci di ngeen ko def ma wax dama koy baye mi ñi dépassé wol ni sa waay mani dama tank yi wéxi eh sëñ bu ya bu def hein nga gis sëñ ci bon bi nga dem jindi ci mom yow nga ba fi sa mbokk naar wala yow tuna nga dem bayima fi nga dem jindi ci kélé aw ya ko tay way li ma nax moy dan ma carte mbedd ma ma wax leen sa bop wax leen fi ma tollu ñu indi ma xam nga sëñ bu ñi lool moy seen liggéey ay arnaqueur la dañé arnaqué ah motax ñuy carré ci yaa ngi dégg wa dama leen éberge ma carte nak ci buntu dara légui la li ma la xamal moy yi mom xamna do ci mëna am
waye ci kat borom bi da nga am xar mo tebeuské da nga am ño joxon ay xar nan dem mon ban xam ngeen xamé ni nak du ngeen ko dimbali jox ko am xar waru liñ ci wona dugg ñu bon ngeen war nan de ni ngeen def ni munu moko sama dara la nar yow kagn nga am yeur man de kat kagn nga am yeur man ci la dekk yow sos ay kagn nga am yeur man de yow man loye la dekk musuma am ba ñak yeur man de ci la dekk Je ne sais pas si tu es un homme. Ko la wax bobu mo dama lay ni ndawal pire koko xamna asawat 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 la lay ndawal gayan ko la dum xam nga lu lepp am nga lu indi indi tiep rek yow kay bobu lañu koy def mbaxal mbaxal bu koy xam yow kay tiep rek indi ko turop tiep indi ko fu jëm ana fu mu jëm